histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne jëf yu ñaaw ak wor yi ko nit yi doon def dem na ba jëfloo ko moom tamit jëf joo xam ne continuer di ko réccu ci lu des ci giiru dundam mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu tuddoon Jaynaba dëkkoon ca ville ba waaye nekkoon ak yaayam situation financière bu baaxoon ndax jàngoon na ba am diplôme am waaye am liggéey bu baax a baax ndax infirmière la woon ci benn hôpital bu mag a mag bu nekk ca dëkk ville ba nga xam ne fa la dëkk mu ci doon jàppale yaayam utal ko kër gu baax goo xam ne fa la dëkk waaye moom tamit mu am oto ak lépp loo xam ne moom la soxla moom daal doon na dund vie bu meilleuroon ndax lépp lu mu soxla ci wàllum financier rek yàlla mayoon na ko waaye dafa am loo xam ne daf ko manqué woon mu di ne amul woon dem koo xam ne dina ko bëgg rek te yàlla tax ndax moom képp koo xam ne xamante na ak yow wala mu dem bay am ci yow yaakaar da nga koy wor daal di koy trahir loolu nag métti woon ko loolu demoon ba amatul confiance ci benn góor waaye demoon ba xaritam yi nga xam ne moom la daan àndal yépp ñoom ñëpp ñi ngi sëy léegi nekk en couple ba mu des moom rek moo nekkoon célibataire ci ñi nga xam ne ñoom la daan àndal loolu nag métti woon ko loolu ndax bu sañoon nekk en couple comme moroomam yi niñ ko nekkee waaye góor bu mu xamanteel rek da nga koy wor wala nga trahir ko wala nga def ko lu métti dem na ba sax amatul yaakaar ci nekk ak benn góor ndax ku mu nekk rek da jàpp ne da nga koy nax wala da nga koy trahir comme njëkk ñi niñ ko defee muy dundee noonu ak wéetaay waaye di liggéeyam di nekk ak yaayam amoon lu ko naqari waaye feeñu lu ko woon benn yoon ba benn bis nag mu xamanteeg benn waay bu tuddoon bàcc tamit wanoon ko mbëggeel bu sincère bu dëggu mu amoon ci moom yaakaar ñoom ñaar ñu doon dund mbëggeel bu neexoon ba nga xam ne nekk nañ quelque temps ki nga xam ne mooy Jaynaba dem na ba am confiance ci ki nga xam ne mooy bàcc waaye dem ba yaakaar bi mu yaakaaroon ci lu naaw sax jàpp ne ñëpp ñooyam rek dañ koy nax loolu mujj naa dañ ngir mujjee naa am confiance ci ki nga xam ne mooy bàcc ngir bàcc li nga xam ne moom la ko wan waaye benn bis Jaynaba dafa nekkoon ko ñoom bàcc nekkoon ak moom di waxtaan ak moom waaye war faa jóge dem liggéeyi bi nga xamee ne jóge na kër bàcc nag war a jaare noonu dem liggéeyi fekk na moom dafa waroon liggéey tey fanaan maanaam si guddi bi lay liggéey bu mu demee ba àgg si hôpital ba muy liggéeyee nag mu fàttaliku ne ordinateur am bi nga xam ne moom lay liggéeyee moom la fàtte kër copain boobu nga xam mooy bàcc te ordinateur bi mënu koo ñàkk si liggéeyam noonu la décidé ngir dem jëli ko waaye mu woo copain boobu di bàcc ba sonn mënu kaa jot ci noonu la daal di jëlee otoom nag ngir dem ca kër ga ngir jëli ordinateur waaye ba mu demee ba àgg mu daal di choqué am naqar ngir li nga xam ne moom la gis ngir dafa fekk ki nga xam ne mooy copain bi te mooy bàcc di ko trompé ak beneen jigéen boo xam ne moom la nekkaloon Jaynaba nag daal di choqué ngir demoon na bay am confiance ci ki nga xam ne mooy bàcc kon xalaat na li ñu nekk yëpp mu ngi koy trompé ak keneen ndekete daal moom ak ñeneen ñi ñoo yem rek noonu la daal di meree bàcc di essayer di ko jéem a expliquer waaye ki nga xam ne mooy Jaynaba déglu ko sax dafa daal di jël ordinateur am daal di dem waaye bi mu demee nag mu dugg ci otoom waaye ànd ak xol bu brisé di jooy yu metti lool di jooy yi naqar jooy ku yaakaaram tas koo xam ne dafa désespéré wu waaye bi mu jooyee ba pare nag mu daal di mer lool mer bu taratar waaye meram bi sippiwu ko faram bi nga xam ne moom moo ko trompé rek waaye ñëpp la ci boole mu daal di décider nag daat ne comme que moom mënul kontaan ci viwam du bàyyi kon mu décider yu bon yiñ koy def ak yu metti ak wor yiñ koy def moom tamit muy def même chose nit yi noonu la commencé nag changé nekkaat beneen nit nga xam ne bu gisee ku kontaan sax day mer wala mu gis couple boo xam ne dañoo kontaan ci hôpital bi nga xam ne fa lay liggéeyee day mer loolu xol bi day bon da ngay gis ni mu lay xoolee sax da ngay xam ne kii bu sañoon couple bi tas tay waaye meram moomu dem ba yàq xolam mu nekk koo xam ne ku sadik la koo xam ne amatul xol waaye meram moomu dem ba poussé ko mu commencé nag di changé bébé yi nga xam ne ñoom ñooy juddoo ci hôpital bi nga xam ne fi lay liggéeyee ndax hôpital dafa nekkoon hôpital bu mag lool couple yu bëree bëri dañ leen yebal foofu ngir ñu mën a def seen ay visite normale waaye moom bu daan gis couple boo xam ne dañoo kontaan ñu leen di gis ñuy kaf di reetaan nekk ci jàmm moom day mer xol bi day bon loolu da koy pousser sax bi nga xam ne couple boobu bu ñu amee doom day jël doom bi changé ko ngir rek lim si jublu mooy bëgg a yàq seen couple bi bëgg a tas seen sëy bi
ngir bu ñu demee ba problème am bu ñu demee ba découvrir papa ji bu demee ba découvrir loolu dina def test ADN te kon dina xam ne bu boobaa mën na andil ay problème ki nga xam ne mooy soxna si bu ko defee seen couple bi daal di tas moom daal li mu bëggoon mooy li koy neex mooy comme que moom mënul am couple mënul am ku ko bëgg sincèrement mënul dund si dund bu neex comme ni mu ko bëggee mu ne kon du bàyyi kenn dund bu neex comme ni mu ko bëggee. noonu nii la ki nga xam ne mooy Dieynaba continuer jëfam jooji di ko def ay ati at képp koo xam ne am nga doom ci hôpital bi mu jël bébé yi di ko changer wala di ko jaay sax ñeneen ñu soxla te li muy def yëpp kenn mësu ci xam dara kenn mësu ko yëg. waaye mu amoon ci côté ville bi mu dëkk benn village boo xam ne benn couple boo xam ne dañuy soog a marié ñoom ñoo fa nekkoon. couple bi nag ñoom ñaar bi ñu nekkee xale ba tey ñoom ñooy ànd ku jigéen ki xamul kenn ku dul waa ji waaye waa ji tamit xamul kenn ku dul ku jigéen ki ñu bëggante woon depuis bi ñu nekkee xale nekk ay xarit waaye bëggante woon loolu noonu lañ continuer seen amour boobu ba waa ji daal di am liggéeyam nag bi daal di waaye mu takk xale bu jigéen bi ñoom ñaar ñu doon sëy bu neexoon bu amoon complicité noonu lañ continuer ba sëy bi am quelques mois ki nga xam ne mooy ku jigéen ki daal di découvrir que ne dafa ëmb waaye mu nekkoon bonheur bu rëy ci ñoom ñaar ñëpp waaye bi nga xamee ne ëmb bi avancé na ba am ay 5 mois si la ñu transféré waa ji si ville ba nga xam ne liggéeyam daal dañu ko yokkal promotion yóbbu ko si beneen dëkk ngir mu fay liggéey ak état bi nga xam ne fi la jabaram tollu taxoon mënu ko fi bàyyi mu ànd ak moom ngir ñu dem ca ville ba nekk fa di fa dund waaye bi ñu ñëwee si ville bi tamit di laajte hôpital bu baax boo xam ne jabaram dina fa mën a dem visite ji fu ñu laaj rek dañ leen di tegtal hôpital bu mag bi nga xam ne fi la Dieynaba di liggéeyee ndax moom moo nekkoon hôpital bi gën a baax ci ville bi yëpp noonu la ñu demee ci hôpital ba ngir jabaram di continuer ay visitam waaye bi ñu ñëwee ba Dieynaba gis ne ni ñu amee complicité ni ñu reetaanee ni ñu bëggee xolam daal di bon mu daal di am jalousie ci biir xolam soxore leen maanaam iñaane leen waaye daal di préparer nag ngir def leen li nga xam ne moom la doon def ay ati at maanaam bu ñu amee doom mu jël doom bi échanger ko ak beneen bébé noonu la continuer xale bu jigéen bi di continuer ay visitam ba mu am doom waaye jour bi mu amee doom si guddi bi Dieynaba dafa dem def li nga xam ne moom la daan def rek muy day dugg fi nga xam ne fi leen tëral bébé yi mu jël doomu couple ñoom ñoo amoon doom mu changé ko ak beneen bébé boo xam ne dafa amoon problème mu santé noonu la ñu xëyee couple bi noonu la xëyee daal di récupérer doom boobu nga xam ne moom lañ échangé ak seen doom te sax xamuñu ko daal di dem ñibbi nag yaakaar ne seen doom lañ nekkal ba tey waaye bi ñu demee ñibbi dañoo toog quelques jours rek xale bi commencé di am ay feebar commencé di feebar bu métti ci la ñu gaawee daw andiwaat ko ci hôpital bi ñu ñëwee tamit médecin bi daal di koy xool defal ko ay test waaye daal di leen xamal ne xale bi dañ ko war a may deret ci nu mu gën a gaawee papa ñu ñëwee te mooy jëkkëru xale bu jigéen bi daal di taxaw daat ne moom pare na ngir may ko deret noonu lañ defee test bi ci papa ji waaye bi ñu defee test bi quelque temps après médecin bi dafa ñëwaat daal di xamal couple bi que ne papaam rek moom moo ko mën a may deret daat ne booboo ngeen woo papaam ci nu gën a gaawee waa ji tamit te mooy jëkkër ndaw si daal di jaaxle moom tamit daat ni ko lan ngay wax nii xale bi sama doom la man may papaam waaye médecin bi daat ne ko test yi ñu def génneewut loolu te yaayam rek moom moo la ko mën a wax yaayu xale bi tamit daal di choqué waaye tiit loolu waaye gëmuñu li nga xam ne moom la médecin bi di wax noonu la médecin bi indee rapport yi test yeeg yi mu def yëpp ngir wan leen ko waaye bi ñu ko xoolee ñoom ñëpp ñu daal di tiit nag choqué waaye waa ji nag daal di mer lool commencé di accuser ki nga xam ne mooy jabar ji di ko yuuxoo waaye di ko laaj ak kan nga ma trompeel jabar ji nag daal di am mbetteel si ñàkk confiance bi nga xam ne moom la jëkkër ji ñàkk confiance si moom waaye commencé nag di jooy metti di ko wax ne ko trompé musuma xam kenn ku dul yow te duma la mas a trompé waaye jëkkër ji daal di koy xamal ne kon médecin bi xanaa kon mooy fen kon da nga bëgg a wax ne test yi du dëgg daal ne ko dinaa def test ADN su fekkente ne résultat yi dafa positif jàppal ne kon suñu mariage jeex na ndax si laa lay fase jabar ji tamit sukk si suuf jàpp oom yi waaye di ko saraxu di ko ñaan ngir mu diglu ko waaye ki nga xam ne mooy waa ji mer taxoon na ba mënu ko woon diglu mënu woon xam lan lay wax noonu la ko fa bàyyee daal di dem yoonam jëkkër ji tamit noonu la demee def test ADN waaye résultat yi bu ñu génnee ñu xamal ko ne ko amul benn lien ak doom ji nga xam ne moo tëdd fii su hôpital bi
ci la gën a meree nag. jabar ji tamit daal di jaaxle ndax xamul lii naka la mën nekkee. noonu lañu hospitalisé xale bi waaye ki nga xam ne mooy jabar ji daal di dem ca kër ga nag dajale mboolem bagage am bu mu fa amoon daal di ñibbi nag seen kër boole ko jooy yu metti lool. Dieynaba nag scène bi nga xam ne moo amoon sa hôpital bi yëpp ak xuloo bi nga xam ne moom la couple bi doon xuloo lépp mi ngi ko doon gis waaye àndoon ceeg fierté ak mbégte mu rëy rëy moom daal dafa dem ba xolam bi yëgatu si dara, xol bi dafa wow amatul dara loo xam ne moom la ci doon sentir. noonu la ndaw si ñibbee seen kër waaye ba mu demee mu xamal ay waajuram li nga xam ne moom moo xew ak jëkkëram ni mu ko ñàkkee amee confiance ak ni mu ko tuumaalee waaye ay waajuram daal di koy defal dalal ko ànd ak moom naqar bi mu métti woon ko lool waaye mu si doon jooy yu méttee métti ngir jëkkëram ñàkk confiance gën ñàkk confiance ci moom waaye ak doomam ji nga xam ne moo tëdd feebar bu métti lool ba hospitalisé wu. waaye bu mu toogee 2 jours après seen kër ci la toog ba mu yàgg mu xalaat daal ne xale bi mën na bañ a nekk sax doomam mën nañ ko jaawale. ci noonu la xalaatee ne moom tamit na dem def test de maternité ba xam dëgg moom mooy yaayu xale bi. noonu la delluwaatee ci hôpital ba ñu defal ko test ADN pour vérifier maternité xale bi waaye bu résultat yi génnee ñu gis que ne moom nekkul yaayu xale bi. noonu la xamee que ne dañoo changé doomam kon waaye mu décidé nag que ne dina xam coupable bi kan la. noonu la demee ci directeur hôpital bi mu daal di koy expliquer situation waaye bu mu ñëwee directeur bi nangu ko woon diglu parce que mi ngi commencé woon di ko expliquer waaye ndaw si daal di koy wane nii bu ñu ko xoolee directeur bi daal di jéggalu waaye daal di koy xamal ne dinañ ci def lépp lu war ngir trouver doomam fan la nekk. noonu la àndee directeur bi ñu dem xooli vidéo surveillance yi jour accouchement am noonu lañ demee ci salle bi ñu toog moom ak directeur bi ñuy xool di seetaan waaye ñu seetaan ba vidéo yi commencé wane bi nga xamee ne guddi jot na si la directeur bi daal di décider ngir fay caméra yi ndax xamal na ko ne minuit su xasee jot kenn ci personnel bi dootul dëggati fi nga xam ne fi la bébé nekk waaye ki nga xam ne mooy ndaw si daal di sukk ci suuf di ko ñaan di ko saraxu ngir mu bàyyi ñu seetaan vidéo bi ba ci fin bi. directeur bi tamit daal di nangu waaye moom concentré tut si vidéo yi sax waaye ndaw si mi ngi concentré wu jël attention yëpp def ko si vidéo yi di xool waaye bi nga xam ne toogaat nañ yeneen 3 heures de temps di xool ci la seetaane ba mu yàgg mu gis benn ndaw su dugg fi nga xam ne fi la bébé yi nekk si jamono boo xam ne mi ngi lëndëm kenn nekk fa waaye mu daal di échanger doomam ak kaneen yamul ci échanger doomam kase waaye bébé yi fa nekkoon ñëpp daanaka ñëpp la changé wanee directeur bi waaye directeur bi tamit daal di rus am gàcce gu rëy rëy ci li nga xam ne moom la infirmière bi def noonu la ko yëgalee fi nga xam ne mooy police waaye police tamit daal di dem kër Dieynaba daal di koy arrêté bi nga xam ne ñu ngi koy arrêté nag yaayam mi ngi doon jooy jooy métti di laaj ana lan la doomam def waaye ñi nga xam ne ñooy police yi tontuwuñu ko waaye dañoo jël ki nga xam ne mooy Dieynaba rek daal di koy yóbbu waaye police bi ñu defee enquête bi tamit ñu gis que ne lu toll si 839 bébé yoo xam ne Dieynaba échangé na leen ci jamono bi nga xamee ne changé na ba tey loolu lépp ñu ngi ko xamee ci vidéo surveillance moom lañ defee ay recherche ba xam couple bi nga xam ne ñoom ñoo jël doomu xale bu jigéen bi nga xam ne moom la jëkkëram tuumaaloon noonu la àndee police yi ngir dem ci ñi nga xam ne ñoo yor doomam ngir récupérer ko waaye ba ñu demee couple ba nga xam moom la ñu fekk ñoo yor doomam police yi expliqué leen li nga xam ne moom moo xew ñoom dafa mel ne surprise ñu woon maanaam amuñu woon mbetteel ci liñ gis police yi ak ki nga xam ne moom lañ gis muy nangu si doomam noonu la ñu xale bu jigéen bi nangoo doomam waaye moom tamit ñu daal di koy xamal ne doomam ma nga ci hôpital ba hospitalisé wu ndaw si nag commencé di jooy métti mi ngi jéggalu bu wér ndax mosul woon yaakaar ne doomam bi dina dund ba egsi fii ndax moom am na ñetti yoon doom waaye doom bi mu am rek day am ay problème mu santé day feebar ba nga xam ne du dund sax lu mat 1 mois daal di faat mu daal di ne ko loolu moo taxoon ñu fay ki nga xam ne mooy Dieynaba ngir mu échanger leen seen doom ak beneen doom ngir ñu mën a am doom boo xam ne au moins dina dund waaye xale bu jigéen bu récupéré doomam daal di koy xamal ne na gën a góorgóorlu te muñ te toppatoo doomam fi nga xam ne fa la nekk ngir yàlla yëkkati noonu la daal di jëlee doomam daal di demaat nag ñibbi kër parents yi nga xam ne fa la nekkoon waaye bu mu eggee mu daal di sukkee ndax dafa gis si buntu kër bi avant muy dugg dafa gis jëkkër ji taxaw foofu di ko xaar waaye bi mu ñëwee faalewu ko daf ko daal di bëggoon ignorer romb ko jàll waaye jëkkër ji sukk ci suuf commencé di ko jéggalu di ko baalu naan ko maa ngi jéggalu ci ñàkk confiance bi ma ñàkk am confiance ci yow ndaw si tamit di ko xool bëti njéppeel mere woon ko lool waaye ay waajuram taxawoon tamit di ko ñaan ngir mu jëkkëram bi
noonu la ko baalee ñu daal di àndaat ñoom ñaar delluwaat fa nga xam ne fa lañ dëkk continuer di sëy seen sëy waaye di yar seen doom. noonu la ñu àttee ki nga xam ne mooy Dieynaba ci di échanger ay doomu jàmbur waaye di ci collecter xaalis tamit ñu tëj ko ci ay at yu bëree bëri. waaye ginnaaw ba nga xamee tëj nañ ko benn collègue am bu mu doon liggéeyandool daf ko seet si ba mu ko seet see ki nga xam ne mooy Dieynaba di ko expliquer lan moo tax mu doon def loolu waaye waa ji daal di koy xamal ne moom daf ko mës a bëggul kenn ku dul Dieynaba et que def na lépp lu man ngir mën a attirer attention waaye Dieynaba dafa concentré woon si ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yàq xolam maanaam mooy ko woon sens benn yoon. mu ne ko bëgg naa la bëgg goo xam ne soo nekkoon ak man duma la mës a trompé mu ne ko waaye toujours maa ngi woon présent ci sa wet di la wan bëggeel googu di la ko jéem a wan ci say bët mais nangu woo ko woon xool pare woo woon ngir xool ko waaye yaa ngi doon xool yeneen góor yoo xam ne ñoo ma gën a supérieur. Dieynaba nag di jooy métti waaye des sa prison ba li des si biir dundum di rëccu jëf yi nga xam ne moom la jëf ndax moom xamoon na ne collègue am bii daf ko bëgg mi ngi ko doon wan mbëggeel fu mu toll waaye di xool ay différence sociale ak di xool collègue am bi moo ko gën a tuuti bokkuñu niveau social loolu moo taxoon musu ko woon may sansam. noonu la Dieynaba continuer di rëccu jëfam jooji li des ci giir dundam yëpp. histoire bu yéeme woon lool bu daloon xale bu jigéen bi ñuy jàngee ci histoire bi yu bon yi la nit yi di def ak yu metti yi la nit yi di def bul nangu mukk muy changer say valeur wala di changer yow nit ki nga doon. Dieynaba tey wor yi ko nit yi doon wor ak tromper yi ñu koy tromper ak yu bon yi doon metti xolam yi nga xam ne moom lañ ko doon def loolu moo ko mujjee soppi tey ba mu mel comme ñoom waaye jëf joo xam ne day continuer di ko rëccu di des ci giir dundam. waaye ñuy bàyyi xel tamit que ne confiance moom mooy base u sëy ak lu preuve yi mën a flagrant ñuy bàyyi xel bu baax a baax que ne erreur mën na am wala njuumte waaye buñ di gaaw di jël décision ci situation yu mel noonu. li mu nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàttee like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk ci ñi koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba baneen.